mbokk yi bàyyi xel Saabal Tomnet ak Saabal TV Sa Touba TV CEDEAO mbootaayu ko réewi Afrique yi féete sow jant kenn demul ñu des ñoom itam ci saabal bu ñu fesal mbootaayu réewi Afrique yu sow jant ñoo ngi wane seenu ko njàqare ci fitna yi am jamono ji ci réewum Sénégal ginnaaw bi dogaloo atte ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr rote ñoom mbootaay gi di ñaawlu bu baax nee nañu fitna ñu jëmale ci way kaaraange gi jumtukaay moomeelu nit ñi teg ci salfaañe dalu ko njéeméer gi CEDEAO di naqarlu nit ñi ci ñàkk seen bakkan teg ñi di woo ñëpp ci ak dal te jéem a jëfandikoo yoonu jàmm ngir dakkal ay wi CEDEAO di xam ne ñi ngi bàyyi xel bu baax tolluwaayu xew-xewi ci Sénégal teg ci di woote ngir ñu sàmm xar kanamu Sénégal gi ñu yàgga tagg ci jàmm ak dal Saabal Tomnet di ñaan jàmm ci Sénégal.